yónnee na gën ci jaam yi nangoo ngi boof di yuuxu naan yaa Seyxana xul bi yadee sama xariqa ma yabal naar bi jërëjëf ni yalwaanatil ki la fal naar bi jërëjëf loo ko mës di wax mu mel ni bal borom Njaasaan jërëjëf yaa Seyxana xul bi yadee laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah. ñi ngi soññu taalibe yi ndax njabootu Ahlul Kunti yi li ci ëpp ci géej gi lañ nekk géej lañ yaakaar ak mbay ñi ngi ñaan képp ku naan ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam li yàlla dige woon dana ko def te yàlla moo dige woon yeneen bi ni ko inna fatahnaa laka fathan mubinan li yaxrika allahu ma taqaddama min zanbika wa ma taaxar waaye wa yutimma ni'matahu alayka xéewal dina am ci réew mi bàyyi leen géej wajur yi kullukum raayin wa kullukum mas'ulun an raayatihi kenn ku nekk ab sàmm la te sàmm bu nekk yàlla dina ko laaj lam la sàmmloo woon sa doom nga tegg natt jox ko ko ni ko demal ci mbënn mi lu ko fa dal yaa ko teg te yàlla dina la ko laaj bay sa tool ba mu pare jaay sa jiwu woo sa doom ni ko da ngaa war a tekki demal ci mbënn mi weddi yàlla mu rawu ko yàlla ma nekk Italie nekk Espagne moo nekk Sénégal te bis bu ñu demee li nga xamante ne si mooy sunu suuf sii gëm sunu barke mag ñii yàgg-yàgg lépp dina baax yàkkamti nag baaxut ndax ndar xëyul xëy sotti kon immigré clandestin bii ci am ci réew mi sëriñ baa ngi ñaan yàlla na dakk bis ni ki tey ba dootuñu enregistré benn pirogue boo xam ne day traversé Atlantique bi ngir teere ji Europe sëriñ bi mi ngi ñaan nañu yaraat jikko yi innama ursiltu li utammima makarim al axlaaq jikko ju rafet rek la ab jullit mën a am ba mën a yegg ci yàlla ndax lu nit mën a am dees na ko booleeg loolu toroxal ko ba mu des jikko ju rafet kon accident yu metti yi accident yu bari yi jikko ju ñaaw bokk na ci li ko waral ginnaaw ndogal ko suñu borom bu ñu jël yàlla nag teg ko lépp ndax yàlla nee na ba ma leen joxee xel jox leen seen conscience ñeeni sabab si laa wàccoo ak yéen ndax xam ni bàyyiwuma dara deseelu ma dara wa maa kaana allahu bi zallaamin lil abid yàlla du doon jaam kon fu accident amee ñu jiñ ko yàlla ñu ngi tooñ yàlla xaasa nag ñuy tooñ yàlla nañu xool lan moo waral accident boobu chauffeur bu yaradiku la oto bu baaxul la ay clients yu immature nekk ci oto bi di ko daw loolu mu war ta daw la ay clients yu irresponsable nekk ci oto bi gis chauffeur di dawal naka sa du noonu te dénoncé wuñ ko kon sëriñ bi nee na ñu ngi ñaan nañu delloowaat yaru islam bi nga xam ni moom la ñu mag ñi mooñee sëriñ bi mi ngi ñaan nawet bii ñu ne yàlla na ko yàlla barkeel yónnee na gën ci jaam yi nangoo ngi boof di yuuxu naan yaa Seyxana xul bi yadee sama xariqa ma yabal naar bi jërëjëf ni yalwaanatil ki la fal naar bi jërëjëf loo ko mës di wax mu mel ni bal borom Njaasaan jërëjëf yaa Seyxana xul bi yadee